ndax màggal gi berne la booba ba léegi buusi ku dugg ci néegam bi li muy jëkk def mooy berneel la ci mbégte yaatal kanamam ci mbégte jox lay xéewal ci mbégte di la waxtaanal ci mbégte ñaanal la di reeg yow di def ak yow di reeg yow loolu mooy màggal gi bisu mbégte yi lay màggal gi nag liñ ci wax du bari waaye bu ko déglu dina la amal njariñ ndax màggal gi neex naa waxtaane ndax borom a ko waxtaane boppam Abdoulaye Salim moo ko laaj Sëñ Tuubaa ne ko sa tukki bi nu mu demee Sëriñ Basiru dellu ko laaj sa tukki bi nu mu demee Abdou Latif dellu ko laaj ñoom ñaar Abdou Latif ak Abdou Salim ay naar lañu Sëriñ Basiru wolof di doomam di bàyyi Sëriñ Muntaxa Basiru bii yàgg te gën a yàgg lool te gën a bëgg lool fi jawaabi Abdou Latif Sëriñ Tuubaa di ko tënk wax ci Abdou Latif pas-pas bi mu doxee ak benn bu ci ne bu ko jéggee li ko ci yàlla defal foofu la yem ak moom lépp lu ko la xew ci diggante ak tubaab yi Sëriñ Basiru la Sëriñ Tuubaa nekk ne bisu keroog du dégg bay Musaa ko wax ko ci gisaawu Sakoor nee na fi jawaabi Abdou Latif Sëriñ Tuubaa ne ko wala fal ko dama wax ci wolof soo ko wala falee loo ci gis mu tënk ko ca xamoo ko laaj ma ko moo tax Sëriñ Musaa Ka nee na bisu keroog ak keroog doo gis ci gisaawu Sakoor la ca topp Sëriñ Tuubaa ko wax sëriñ bi nag nee na moom bi mu àggee ci boromam ba noppi ba am texe murit yi ba noppi ba am tuubaa nu fay ko ba noppi mu làq àjjana adduna ak àjjana alaaxira ba noppi làqal ko murit yi ba noppi làqal nu ko ndax innahu la kitaabun aziz la Sëriñ Tuubaa tënkee kullu muridin bi yaluusu yasaadu fa innahu min al azab mubaadu sëriñ bi avant mu tukki yooyu làq na ko ba waaw kon lu tax mu tukki ginnaaw moom àgg na ci boromam sës na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaay na ko Tuubaa jënd na ko jeex jël na ko texit murid yi am na alaaxira am na ko waaw du ko tax a tukki mu ne sababu xaybati anna Allah araada an anaala minhu jaaha loolu mooy benn wa an akuna shaafi'an li xawmi loolu nu murid yi taxawoon nañu bu yàgg ci raaya ba mu wooyee raaya ba di ko bëcc ci kanamu yonent bi yëpp di ko ubbee xool ko ni ko lii nga ma wax mu naa mu ko lii nga ma waxati mu naa mu ko xaaral ma defal na ci kanam mu naa mu tàppee ko ci di ko tuddee ko saadatul murid ko ànd ak yow ci lii ko taxee waaye wa an akuna shaafi'an li xawmi non tekkiwul bur ilaay ramote day dégg dafa gàtt xaw ma la wax kuy jar bu ñuul mosoo am jaloore ci l'islam mosoo ko am ci beneen histoire si tubaab ko ba sàmm dinaa ci ñëw wana ko la shaafi'an li xawmi muy noonu waxaadim ana mun a xaadiman fi daw bi bu dee alif ak laam kilu sax lay tekki boo may xaw sëy bi daw may lay tekki Sëñ Tuubaa ne ñett yi moo tax mu tukki kon ñaar yi moom la concerné ittey boppam la mooy an akun an anaala minu jaaha mooy ma sës ci rasulillahi bu ëllëgee ku doon màkk bu ma bëgg dara ci kanamu yàlla loolu xam nga ndax fii ci jàkkee daal ko bés ci weeru koor ñaar fukki fan ak nangam rek fii nga dugg ko xalwa li atikaaf xaaji koor bi noonu si mu taxaa doon def si mu laa Mbàkke doon def nga xam bu xaaj bu koor gi xasee xaaj dootul génn ci nit ñi ba bari ko way mu lii atikaaf yonent bi ñëw ci moom ci defekaam bi ànd ak saaba yi
mu xool saaba yeeg seen décoration yeeg seen médaille yi sëñ bi ne ko waaye yow ñii nga àndal ñu doon sëñ yonent bi ne ko ñii ñooy sama saaba yi nga xam ni ñoom la yàlla di jurdu ci alxuraan ni muhammadun rasulullahi wallazina maahu ñii lay wax sëñ Tuubaa ni soo tot mais sëñ bi ñii jiitu nan ma yonent bi ne ko waaw ñii groupe yow sax jiitu nan la ñoo jiitu ñëpp Ahmadu moo ci baam moo ci loo rek toog ni laa ilaha illallah man jàppoon naa ne kenn jiituwuma ci yow mu ne ko Ahmadu mu daa mu ne ko kenn jiituwula ci man groupe gaa yi sëriñ bi nag nee na fit rëcc ci li ko yonent bi ne kenn jiituwula groupe gaa yi te moom pas-pasam mooy kenn du nangu kenn jiitu ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu mooy sama ko tukki yonent bi Ahmadu la xew mu ne ko damaa bëgg a doon ko ma jiitu rek te ginnaaw ñi jiitu nañ ko ah c'est dommage yonent bi ne waa c'est dommage nag def ñi nag jiitu nañ la mu ne ko jëfee ni kenn mënut a bokk ci ñoom it mu ne ko loolu it fam na Ahmadu ndax inna allaha istara minal mu'minina danoo jaayante seen alal ak seen bakkan jox ko yàlla ngir nga yaatoon ngir nga ne àdduna ak alaaka yuqaatiluuna fi sabilillah wa yaqtuluuna moo tax ndax loolu daa amul kenn reyante kenn reyu kenn moo tax kenn mënut cee bokk ah sëñ Tuubaa ah kon ci dommage yonent bi xool yëri xorob sëñ Tuubaa moo xam ne béggul moo ko Ahmadu waa mu ne ko waxoon na ma ne sa digganteeg nga doon xut bu sama nekkal ma ci kaw suuf li wàcc ci yàlla jaar ak yow des na 3 mois tey laa la koy jénnal nga àgg foofu la sëñ Tuubaa ni ko loolu wax na kii boo la yeboo moom ni ko xonxu nag du waaw te yonent bi yàlla da ko defal capacité boo xam ne salimu sat bi bu tali ak minal ayati wal ahkam koo mën a tudd ci ak yonent bi sa sax looy wax ak moom yaraa waraa wa abaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam day xool li ci xol di xool li ci biti di xool li ci biir di xool li ngay jëg ak li nga bëgg mais Ahmadu daa mel ni bëgg boo de mu ne ko waaw bëgg bu ma ne bu ñu ma la génneel neexu la mu ne ko neex na ma lool kay mu ne ko daa doy mu ne ko am ba dëgg-dëgg doyut capacité Sëñ Tuubaa na ngay xool foofu yonent bi ne ko loo bëgg mu ne ko damaa gis ni lii boo ko mas a jox dootul nekk ci aw askanam dootul nekk ci dëkk ba mu dëkk dootul nekk ci xeexoon bopp te damaa fekkee bu ñëwee def ci toxoo mu naa mën a jëlul lu ñëw moom ko bëggee c'est trop bien la yonent bi ne ko bu dikkee ci yow mu naa mën a ku koy doole ci sa digal la koy doole moo tax mu bari xut bu moom Sëñ Tuubaa wala yaa xaada ak taabala waxte al baax dama cee bañ a jaar xut bu yëpp Sëñ Tuubaa de nii Ahmadu mu naa mën a ko daa mel ni bëgg ko ba tey lu des mu ne ko gars yi ñoo ma déranger nan lay def du bokk ci ñoom rek mu ne ko wax baax na xaaral ma laajal ko suñu borom ni ko sama waa ji daa bëgg te man dama ko mu bëgg xam nga yonent bi ni ko Sëñ Tuubaa liggéeyee ne kenn mosu ko koo liggéey nee na ma ndax doxoo bi xidmatin laa saani la ma ne maa ma sa liggéeyal ñool bàkk liggéey boo xam ne amul ñaar yonent bi bëgg ci moom bani yàlla damaa bëggoon nga fexe lu mu bëggee ah mu ne ko xanaa mën naa ko koo teg ay natt bu ko atte bi ko yonent bi ne ko ah yàlla da nee na man la ko teg nattu Sëñ Tuubaa am siiw la ko def te ni bërit na ko lu mu doon ah am ko dafa dagg de nattu yi dana diis dara yàlla ca man du ma jël benn intervention ñaan naa yàlla nag mën naa laa yëgal buy ñëw waaye du ma ci jël benn intervention parce que bu ma intervenir gars yi ma àndalee ma si ma xaw dañ may yegg mu ne kon lu mën a doon lu ne mu naa mu ne ko ruugi laa bi dund waaw daani ila ixdaami nabi mu naa mu ne ko ubbu saaki daani ila maqi nabi ubbu saaki tàgg gi ak kii ki may léegi mu naa si jëmm laa bëgg bu ma jiitu naa si si yow lu mu doon nangu ñu ko génnal Tuuba mu génn Tuuba Mbàkke Bari Jolof aw koy koor laa la wax la léegi ci xam gis yonent bi koy la sanc Mbàkke Bari Jolof aw diggi aw Tabaski aw Tamxarit aw safar 18 safar ba setti samedi mu ne xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fii sehri safar moom la fekk sonn àjjuma dina ñëw ko li ko bëggoon am na waaye faw nga génn Tuuba mu génn Tuuba sañ Mbàkke Bari ndax Tuuba dañ ko ni aar ko ba pare li ma la doon wax aar nga kaaraange murit yi
kaaraange dëkk bi ak kaaraange ku mu am ak lu mu am na ko am mu tudd si mu gën dem bakki bari jël digal bi ñëw ci takkusaan ajuma la julli ajuma waxtu wi sëlmal ñu ne ko su borom nee na bu subaa bi xëy liggéey bu tàmbali yonent bi ni ko wa ja'ala al-muxtaaru sallallahu alayhi wa alihi wa man walaahu lahu hijaban maani'an min ad-dahr suma lahu xaalim si la tasasha wala la tasarra na yonent bi ni ko aar naa la ndijoor aar naa la càmmeñ aar naa la kanam aar naa la ginnaaw aar naa la ci kaw aar naa la ci suuf ndax sa jot ak li ma la jaral si musu ko jaral kenn demal kenn du la mën a taal lu la teg na ko mais ma ne asbunallahu wa ni'mal wakiil kon yàlla doy na ma doy daal di xamitu man yasibu min ad-dar jàppaaru bu am kaaraange boobu la kañ bu suñ bàcce du ko benn boobu la mën naa cee jaar fu mu jaar ci dëkk départ samedi la départ takkusaan yi jeewal tisbaar bi laa ko jeewal ca takkusaan nga gars yi fekk ko mu dajeeg ñoom ñu ne ko dangay fanaan mu ne suñu borom jox ko loolu dama fee war a fanaan doo fi fanaan mu ne dama fi fanaan ñu bëgg a def ndax dañ leen a joxoon pour marqué da leen a waxoon ni leen su ngeen ko fekkee bàkk bari jolof su nangoo ñëw andi leen ko su bañee daal leen dëkk ba lay koo dindi bu nekkee la na ko waaye bi ma amee ndigal saa borom ci jeewal laay fanaan ñu bëgg a dig si def dama wëlbati sama kanam jublu penku woo yàlla juróom fukki bas wala laa jàng neen yàlla nooyee leen ma leen ba lu mel ni wuti ma fanaan ba ca fajar ga baa ngi mu jaar kokki waa kokki lu ko dañuy dem ak ànd ak yow nii ñu mel doo ànd ak tubaab bi ñu lay sànq ndax mos na ànd ak ku del si mun leen jëru dama ànd ak ñoom rek waaye ànduma ak ñoom yàlla laa àndal ñu ne ko dana bañ a woon ak yow de waaye kon baax na am ci ñuy ànd ak moom dem Louga am ci ñu ànd ak moom dem Louga bi ñu àggee ci Louga ñu fekk si Ahmad Kabir Mbaye Louga bi mu génnee dañu leen am na leer buy ñëw ci ñun soo agsee ñun ñëpp nag bu fi am te bu ñu ko yóbboo Sénégal njëriñam yëpp ci Touba comme sëñ Touba nag ku ne bu ma fekkee woon sëñ Touba sama ru laa koy jox nga fekke ko tax ci moom mbaa man dem gànnaar nga xam ne si Amadou Dieng tamit na ab naar gànnaar bu mu dawali sëñ Touba te suñ ba daaj bind xës na génn yëpp ci naar sëñ bi ne ko lu doon sa yitte mu ne ko dama am soxla ci sama borom pour àgg ci am soxla ci dërëm àgg ci am soxla ci bëgg dem sama dëkk léegi sëñ bi ne ko xasida gi defal na la ko da ko am sa xasida mu demal xasida gi ba mu ñett ba mu am ca ngoon nga sëñ bi génne ala naar bi ñu ne ko dem na mu ne fa mu dem ñu ne ko dafa mel ni tàggoon na ba ñu bi mu ne xasida gi mu yóbbu su ko yóbboo dafa mel ni sama përëgum gi jox loolu tàgg yu bari ñëpp di mu ne ku ma koy defale maa ngi gis amul liggéey ko Mbàkke maa koy def amul mën na koo def mu ne ko mën naa koo def Mbàkke su ma amee liggéey mu ne ko am nga digga na rek mu génn li maa ko dabee ci roose ci dex bi ma ñëwee fekk mu jéggi nee na noonu wax sëñ Ba jéggi ci ndox dama di dox bu ma dee sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa moo ma yónni mais ma jaar ci ndox bi dama ko ne sëñ Tuubaa ma yónni rek jaar ci ndox kooku ku si sëñ bu baax kooku mooy suñu sëñ kooku moo ne ndox bi man sëñ Tuubaa ba yónni xaaral ma mu tontu dama ko ni sëñ Tuubaa mu yónni jaar ci ndox bi daal nee na damaa jéggi ay jéego rek yéen ci gën a dab naa ko kooku mooy suñu sëriñ de kooku mooy suñu sëriñ de sëriñ boobu yi moo jur sëñ Dambare ba daam moo jur sëñ Dambare ba daam sëñ Dambare ba daam Cheikh Abdoulaye ku jëlee ci sëñ Cheikh Mbacké ngay defar dégg leen bu baax moo doon baraatuwaat sëñ Cheikh Mbacké ngay defar da koo gëmoon ba mas naa bëgg a fital ak kilifa bi sëñ Cheikh Mbacké ngay defar loolu da koy ko ne keroog bi Cheikh Abdoulaye gane si sëñ Cheikh Mbacké ngay defar di ko gane si ba ci yàgg xalifa gi di jëm si ci moom ñoom dañuy yëkkati xalifa ko tey laa fi mujj a gane si kat Cheikh waaye dama bëgg ngan gi mu naan mu ni ko nga wax ni nga ko bëggee mu ni ko mooy da ngay toog may ñëw mu ne ko déedéet da nga may wutal koo xam ni su ma doonee sëñ Tuubaa dina ma sañ ni ma su ma juumee mu ma nawoo ci néeg day bokk ak man ba dina ma sañ a wax man
am xam-xam ba du la amuti dina wax ba pare gëm sëñ Tuubaa boobu lu ma ko tëral li ma leen dal bu mën a tëdd ko ba pare am xelam rafet moom laa soxla suñu Cheikh ni ko loolu man mi maa la ko mënal tukki bi laay arrêté ñëw defal la ko yow Cheikh la bu ko déedéet ndax yow tukki bi amoo ku la ci woowu te yow am nga ku la mën a defal mu ne ko ku mu doon dana faral si ceeb bu ko mooy max mu dem Mbàkke da ngay Cheikh la ko tàmm te ceeb bu ci Cheikh Mbàkke dama leen di wax seen sëñ pour ngeen xam ay bàyyi nag suñu sëñ ñu ko fenn Cheikh la nga toogoon lu laaj ko xay bu ne nii woo su sëñ bi andi ko wëlisu bàyyi nag ni ko damaa yaatal loxo yi ndax mag la woy ko su kooku du kenn ko kii basiquement moo mën ci góor yi dañ koo xamul nag lu tax ay kuréel keroog bépp ñu waajee ginnaaw suñ fan li day seet si ginnaaw suñ fan Abdou Diouf bi mu waajee li day seet si sa jëm la si plateau bi ko recevoir bul fàtte ni Senghor bi muy ñëw moo ne woon dama koy piis bu faax suñ fan bi ne ko ñëpp di yàq ndax boobu ñoom ñëpp ak si sa bakki génne fat ma li mu doonul ab julit dafa xamoon li muy yàq ci lislam moo taxoon na opposé wu mu ne woon moom bu si waat Abdou Diouf maa ngi kii moo waxoon ne ko sëñ bi mu naa mu ne ko ah man de am naa yow ab yóbbante bu jox la ko bala ngaa wax ak mbooloo ñu ko ci biir waa Mbàkke mu naa mu ne ko donc li sëñ Tuubaa juree nga ne sa lépp mag soxlaa loolu kenn lenn ba pare am xut bu nga yow la yàlla di jaarale lépp am xut bu nag day yilif ku baax yilif ku baax yilif ku nag yilif ku bañ te yow yaay sëñ Tuubaa ci kaw suuf président bii di ñëw mu naa mu ne ko li ko fal président te Sénégal turu Abdoulaye bi ci biir waaye Sénégal képp mu la posé woon yow la yàlla yàggal te bis damay ragal sa ndongo yi ba sa njaboot gi kenn soxlaal ko ci nga xañ ko soxlaam ndax ñi koy liggéey ñi ci ëpp yow la yaakaar ba bëgg nga recevoir ko bàyyi ko mu dem di yàq si si Tuubaa ji dara su dee seet la ñu daa soonu woon mais dañu ñëkkee jóg jóg fay ko laay ko wax mu dem mu daam ko bisu tey bi daal doon doy mënu woon a ñàkk ma dégg ko wax mu dem mu daam ko na wax ci rajo bi dama ko jëpp tey kooku mooy seetlu yi ki mu bàyyee nag di sëñ Seex ku ne mën na cee wax sëriñ bu sa seet boobu sëriñ boo xam mu ñëw ñëw doo soobu sa jëlo boobu loo ko jox boo yeexee mu xaaj ko delloo la lu mu lay liggéey loo moo lay jox lam lay jox yaay am sa taalibe baa nga dogu kay waaye boo dugg wusal lam lay jox dina ko ba koy suuf sëñ lim doon ci sëñ Tuubaa nag yëpp yi ñun ñëpp min na waxtu wu jot mooy génn fii jiite waaw wala de lu ma leen wax man ngeen koy def maanaam na ko gisatoo ku ñëw ci moom wax ak moom lu islam gërëmul fa saasa la koy génn kooku suuf sëñ Sëñ Tuubaa am naa mos a ñëw ci moom ne ko Mbàkke damaa loolu laaj nga xam nga aslëf ci musalla sow Ghazali affaire lasaraaw Sëñ Tuubaa ñu war nga julli la te julli ñaar rek sëñ bi ko loo wax mu ne ko damaa bëggoon a laaj nga xam dara ci musalla sow Ghazali mu ne ko am naa musallas bu man bu Ghazali ëpp ko doole àgg ci yàlla man caa àggale nit naa bi ni bëri ni ko foo ak ba ak sa yeese boobu ma ko def bu mu doon mu ne ko al iman wal islaamu wal ihsaan ba ko Sëñ Tuubaa loolu seen gis ngeen ko Moustapha Ba mooy seen seex ku mu nekk moo lay jiitu kenn ku ne sa ite sa diggante moom doy na ku gëm Sëñ Tuubaa saa booy tàggatoo Sëñ Tuubaa ba faaw la lay wax kenn mu sa toog ci kanam mu lay may sa sëriñ noo bokk sëriñ la lay wax da ngay si jóge waaw ko koy suut sëriñ de ko koy suut sëriñ de kenn ku doon jëflante daa jox loo xam ne amal nga ko war boo ko mën a fay waaw wala déet na ko de ñun ñii di ay taalibe kenn ku ci ne ay seede war naa ko bëgg jëw ci panel bi ñu doon waxtaan anniversaire ñu ko dund ak moom la ñu ko suñuy kilifa waa bëgg képp ku toog fii mu ñëw gànnaaw ci seen Cheikh ñu jëmmi seen Cheikh nag ma la bi bàyyi xaal ci baax waa xaw ma ko nag mais seen Cheikh ku ci wax ne mooy yëngal parce que dafa ma jaar ak moom jaar ak suñuy kilifa ñoo leen continue bëggal ngeen ko mu bëgg ak seen tuwa ana bàyyi xaal yi yóbbu leen waay bu leen
bëgg li tax kenn du wax ci moom lu mel nii te kenn du la bëggal maa ngi nekk ci ay mën barki sëriñ Tuuba daa leen waay te kuy joxe nag nga fas li nga bëgg ki jëm bi sëriñ Seex bu déwénee bu ñu ñëw fii barki sëriñ Tuuba suñu waajur yi muy yaa Madina di ko ñaanal moom suñu borom yàggal ko ak yaa Ndeye Kane soxna Xadi Jaxate ak soxna Mame Diarra ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy njaboot sëriñ bi mu mel ne rek kàddu yi nga xam ne sëriñ Maxtaar boobu yëkkati na ko fi doyoon na sëkk waaye damay fàttali rek amaana sama kàddu du weesu juróomi minute ndax guddi gi dañuy wéyale moo tax dañ koy gàttal rek moo wax ni programme rek laa leen di jox muy tey dañuy def jàng xasida kuréel programme bi laa di wax rek ñu posé ba jox Moustapha mu ñaan dañuy di kuréel ginnaaw bu ñu reeree ba noppi dinañu rajas waxtaan moom dina fi waxtaan sëñ Ousmane Ba Baye Souleymane Touré dina fi indi waa këram ñu jàng fa xasida bu ñu noppee commission culturelle incha allah rabbi dinañu jébbal sëriñ bi suñuy liggéey muy maanaam kaamil bu ñu waxoon ni jàng ko kata doo ko weer yi muy fukki kaamil ak juróom ñett muy 18 kaamil yi nga xam jàngoon nañu ko te mu mat si digalu suñu jëwriñ muy Góora ak Adama Ndiaye yi nga xam ne ñoo mission boobu dañ ko dox commission culturelle loolu la ñuy programme tey jii di ziar bu baax waa kër Lëy di leen ziar di leen kontaanee ndax sëriñ bi di sëriñ Moustapha Al Karim moom moo amoon yitte ak pas-pas ak taxawaay li am tey bañ am rajo yi mën a jàng dundal guddi gi ni ko defee woon bii passé amuñu woon rajo waaye Cheikh Moustapha si pas-pasam ak yitteem ak jaayanteem tax na rajo yi ñëw na guddi gi incha allah rabbi waa daayira Xidmatul Xadim bu Kër Lay ak waa Sëriñ Tuubaa faw seen jëwriñ seen njaay gay la dinañu ànd ak ñun ànd ak waa kër Sëriñ Souleymane Touré ñu def programme loolu dama doon wax ndax mën naa ne bu ñu téye waxtaan bi dañuy dogal gàtt sëriñ bi ndax jotaay bi ñi koy ñëw bëri na ci mën bi damay wax rek programme boobu lañ fi am bu loolu weesoo suñu jëwriñ ji toog sama ndeyjoor muy sëriñ Dieng moom laa ñëw juree kàddu yi ndax moom mooy boo xamee ne si mooy suñu magum taalibe mooy suñu seex boole loon 1996 ak tey ñu nekkoon kër Seck Ahma Gueye mu boole ñu Baye Issa jébbal ñu liggéey bi muy daay assemblée jël moom it mu xaw a tukki jébbalaat ma liggéey bi ma téye ko man ma xawoon fi génn jox ko sëriñ Mouhamadou Lo kenn ku ne mën koo yor kon maanaam lii ma yëkkati nii dana ko jox mu xamal ma ne ma moom day doy naa ko ci kàddu yi doy naa ko ci liggéey bi te rafetlu ne ñëpp lu muy doxee moo tax muy waxal waaye maanaam yëkkatiwul kàddu yi amoon na fa naa ko yëkkati kàddu kon maanaam ñu ngi sant daal mbooloo bi nga xam ne mooy daayira assemblée jël na waaye di sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Ndiaye génn ak ñu àndal ndax maanaam lépp lu ñuy def bu doon fukk ñoom jàpp nañu suñu mbéy suñu waaye di sant bu baax a baax waa daayira assemblée jël na ñu ngi sant bu baax suñu sëriñ bii toog di ko ñaanal suñu borom di sàkku si waa daayira bi ñaanal ñu ko suñu borom yàggal ko suñu borom wéral ko suñu borom bi nga xam mooy buur di kenn di sàmm te ku mu sàmm nga sàmm nekk ci kaaraange di mu sàmm alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi ba naas yal na ko sàmmee jëmmam ji ak rakam yi mu àndal ak taalibe yi. amiin yal na tamit sàmm ko benn sàngam bi nga xam ne manqué woon si kaamil bi yal na ko lenn manqué seen jëmm yi waaye bu dara manqué si jëmm yi mu àndal. amiin di yàlla aare bayt laal xaraam boobee ba tey seen asaabul fii ba tey mu sàmm bërëb ba yal na ko sàmmee jëmmam ji waaye sàmmaale nga wax seen seet ci biiram. amiin loolu nag dañ ko tibbee suñu xol di ko ñaanal ndax xam nañ ak yàggam ak wéram mooy suñu yàgg mooy suñu wér ndax saa su nekk bu suñoo fàtte saa su nekk bu ma ko déggee mi ngi nuyu mbokk taalibe yi di leen ñaanal di leen gërëm léegi ci biir nee na ma sama xol sedd na sama xel daal waaye nag loolu ak soññe la suñu boo leen ñëwoon de indi woo leen dara man léegi magasin bu dee foog koy toggoo danaa ko toggoo jox leen ko ngeen xéewlu ba ñibbi bu ma koy fay ma fay ko xale bu ci pexe waaye da ngeen maa noppal da ngeen ñëwee indi loo nga xam ne si da ngeen koy jëfandikoo waaye moom de daa baax ak duñ gërëm ndax li fi nekk yëpp moo koy rakam ñu ko def muy def di jëf te xaarul
lépp luy yeesal kër gi yeesal kër gi yeesal liggéey bi am na wax Cheikh Moustapha Kër yi def ko te xaalis suñu gàddoon kër gi lépp rek demoon seen seet ak seen liggéey ñoom ñoo ko def kon maanaam liñ fi indi ñun ñoo koy xeewaloo wax suñu biir nit ñi waat bàyyi leen ak facture si cher buñ courant bàyyi leen ak leneen kon maanaam liñ wóor nañu jëfaguñu loolu moom daanaka asaabu jënd laa koy wax dañu xam ne gërëmu sëriñ bi ak soññe la si ñun man de dama ko jàppee li Cheikh bi doon wax da ngay fàttali démb da nga jëfandu sëriñ bi xeet tey jii la nga nekk jàpp ne jiboo dara yaakaar ci ëllëg jàpp nga faju aaji ci lay nekk kon ñu jàpp ni xaajagu ñoo teg jeego ndax suñu bàyyi bi nga xam ni moom la ñuy ñaanal mu yàgg fi suñu fekk ci kër di bàyyi bu naama ba mu tekkee la nga saa yi ëllëg fekkee ko yàlla yàgg nekk suñu kanam dañuy jiite bu ñu ko xoolee dañuy sonn bu ñu xoolee Baye Issa dañuy sonn bu ñu xoolee Baye Ousmane dañuy sonn bu ñu xoolee Baye Ngera dañuy sonn kon man ñi nga xam ne ñu àndal sëriñ bi saa su nekk man ñoom laa teg bët ñoom laay xool saa su nekk su ma leen gisee day mel ni maanaam sëriñ Cheikh boo xamul sax jërëjëf man loolu laay jàpp rawatina doom ji ndax boo déggee jërëjëf parce que xool seen sa xandaal sax ngay jàpp ne jëf la wallaahi fan laay gëmee ni jëfandikoo sëriñ bi mooy li sëriñ bi bëgg balaa mu ñu ko wax fekk ñu jëf ko man foofu laay jàppee jëf la ba nga xamee ne si boo ko mënee nangu màggal ak jàpp waaye maanaam nangu kër lay faa bay ba doog nga yooyu màggalee sax dañu koy yeewal si Moustapha balaa màggalee jot na ko lii na ko waa kër lay màggalee loolu man fekk egguñu foofu man damay jàpp jëfaguñu kon waa daal asaabu jënd ku doon jëf benn jàppal ni incha allah bu ñu weesoo dinañ dugg si tur bi ñu gën a soññantewaat gën a àndaat gën a liggéeyatal sëriñ bi nga xam ne daayira bi sëriñ Cheikh Mbacké moom moo fekk tur bi te tur bi kawe gi mu tey asaabu jënd loolu ah ñooñu àjjana moom bagage yi lépp boo koy jël bindal ko boppam denc ko màggal ba màggal la koy génneewaat daayira bi di sëriñ Tuubaa faw Cheikh Moustapha Karim di ko si maanaam fàttali ko ku Moussa Diarra lu mu ñàkk yow mooy sëriñ Tuubaa faw waaw kon maanaam jëwriñ ji di Cheikh Diarra moo di suñu rakk wax dëgg yàlla su ma waxee ah xol bu sedd tey dinaa ko waxee waaye xol bu fees ndax lu koy fay sëriñ bi saa su nekk dañ ko yëg waaye dafa gën a yeesaat kon ñu ngi fàtte ñu ngi yeesaat suñu jëmbal ñu ngi lay dénkaat suñu bopp te desuñu ci dara ñu ngi lay dénkaat jëmbal suñu bopp lépp boo ko jeex di la ko jox di la jox suñu njaboot biir ak biti te jotoon ñu sëkk Sëriñ Tuubaa te amuñu sa xel ñaar waaye di yeesaat suñu pas-pas ci suñu diggante suñu jëwriñ ji nga xam ne moo jëwriñ universel muy Cheikh Moustapha Karim di ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu borom wéral ko ndax koo xamante ne si moom it kenn xamul bëggam kenn xamul bañam du sonn du tàyyi saa su nekk mi ngi ñuy soññ ngir ñu soññ taalibe yi si liggéey Sëriñ Tuubaa bi amul ci kenn ku si yërëm kon maanaam wax dëgg yàlla man de maa ngi gërëm bu baax ak yi nga xamante ne si liggéey bi xaw na teggi ko sama kaw nekk si loxoy Sëriñ Mouhamadou Lo waaye nekk si Makhtar Niass nekk si mbokku taalibe yi maa ngi leen di sant ndax ni koy doxalee seet na sama xol wax dëgg yàlla sama xel dal na si maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm loolu nag bu ma ko defee mooy dama xam ne lu ñëpp bokk kenn ku ne xaj na si ba tey daanaka kër lañu nga xam ne mooy sukkoon koor yi ñuy jàppoo di ko jëf te am ñu ko yëgul da leen wóor ni fee sax Moustapha nekk am na daayira bi loo xamee ne si at bu nekk bu weeru koon teru dañ koy dajale jébbal ko ko képp koo xam ne yaa ngi bëgg cee bokk da nga ñëw jokkoog ñun incha allah ñu jàpp sa daara ji ndax foofee dafa war sëriñ bi bëri na te moom moo koy jaayatee boppam di ko def te loolee kenn ku si def sa ñàkk ay ndongo yu dundee alxuraan di wéetal yàlla loolee boo ko defee sa ñàkk ah dañ ko koo xam ne si boo koy dundal kon maa ngi siy soññ ba bokk seen yéene leen ñu ànd ak ñun si liggéey boobu dimbali si sëriñ bi waaye dimbali suñu bopp waaw loolu moom dafa si soññ sama bopp waa jëm si soññ te loolu jox nañ ko suñu waxtaan moom ba ma koy jox sëriñ bi dafa ne ma lu tax nga jox ko maa dara ma ko déedéet damaa xam ne rek moom moo ko gën a jekk moo ko gën a xam te mën na ko kon maanaam lenn lu si nekk rek ko mën dañ koy bàyyi ak yow ñu ngi si commission culturelle bii ñu ngi gërëm ñu yoroon kaamil bi séddale ko jëwriñ ñu bëree bëri jël si ba ñu mën a am fukki kaamil ak juróom-ñett jàng ko jàngin bu sell kenn ku nekk jàng benn kon loolee maa ngi siy gërëm sëñ Góor sëñ Aada sëñ Modou Kane ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko coordonné man dama nekkoon seen biir rek di leen orienté ci biir sëriñ bi ndax sëriñ bi moo ma ne kaamil bi de ngir ngeen daan ko jàng bu sell te mucc ayib da ngeen jël kenn ku nekk ngeen jox ko benn jukki waaye kenn bu bëggee jël kaamil bu muy sasoo gi moog sëriñ bi bëgg a jàng ñeenti isib dana nekk waaye koo si jox benn isib da ko jàng ko fukki yoon ak juróom-ñett amaana bu toogee benn dimanche sax wala weekend mën na koo jàng kon loolu
bu ñu ko defee am na si tawfeex kon li ñu ñaanal lépp barke kaamil boobu barke alxuraan yooyu yàlla fekk sëñ Cheikh Mbacke Mouhamadou Marème daal ak waajuram ba sëñ Amadou Dieng foofee mu nekk yàlla dana ko yàlla fekk ci teraanga ak képp ku ko fekk ak koo fa fekk njaboot gi ci bàyyi yàlla yàlla faram leen si jàng ñun ñëpp di si réew mi di si bitim réew yàlla si jariñ gën a li sëñ Tuubaa dénkaane si màggal maa ngi ñaanal sëriñ bi yàlla nañ ci am lu kaw suñu jot yàlla nañ sëñ bi defal ni mu bëgg ci màggal di am ko si yàlla ko ci am di sant ñëpp kenn nag amaana xol bu set la ñu waxee waaye nag lu si rafet sëriñ bi nag lu si dëgg rek ñu koy tuub bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax ñun du xam-xam du am-am du mën-mën du ay at sëriñ bi képp la sooboon at bi nga xam ne tout tànk lañu daanaka 86 koo génne suñu at boobu daanaka bu ñu amee ñaari fekk ak juróom da lay yem mu jébbal ñu liggéey bi boobee ba tey kon maanaam sëriñ bee baax waaye gis na ci yoo xam ne si boo naa tax mënuñu doxee leen nii wala taxawee leen nii waaye saa su nekk daf ñu gën a orienté waat dañu tegaat si yoon dañu tegaat si njub kon dañu góorgóorlu rafetal ànd bi day ñaan yàgg fee fekk sëriñ bi ak njaboot sëriñ bi. mën ngaa jàpp sa bopp Serigne Cheikh loolu nag moom lay xool ci taalibe yëpp ku mu ci gis Serigne Cheikh la lay xoolee kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen wax ni ñu gën a góorgóorlu ci taxawaay bis bi nga xam ni joxe na ci ndigal ñu di ko def fële ci kër lay loolu daa bëgg ñu xam ne mooy bis bu ñuy ñaanal Serigne Cheikh bis la boo xam ne ñun ñoo ci amoon ndigal ci Serigne bi daal ci def sant Serigne Touba ñu demee ba Serigne Cheikh war ñu ginnaaw Serigne bi jox ñu ci ndigal war nañ ko wutal bisu ñaankat te du ma ko wootee fii Touba nañ ko def kër lay ga nga xam ni fa la sampoon daara daan fa jaamu yàlla daan fa wane maanaam lépp loo xam ne mooy ngërëmal yàlla nañ ko fekk foofa di ko fa ñaanal loolu mi ngi koy fetli yéen waa Ndar yooyu daaw nag sëriñ bi doon na leen séntu ci bis bi waaye ren bëgg na nii ngeen di ñëwee màggal ngeen di ko ñëwee noonu ca bis ba ak képp koo xam ne suñu borom man loo na ko kon kàddu yi ban naa bañ a gudd lool ñoo ngi sant nag waa télévision bi ngeen di wax waa Prestige TV di sant sëñ Mouhamadou Lamine moom Baye Daouda Ndione xam ngeen ko bu baax bu masaan nañ teg buñ tegaan teg photo bi fii góor gi daan toog ci wetu sëñ bi nii rek mooy baayam waaw jeex tàkk ci sëñ Cheikh moom mii ak njaboot ak rakkam ak yëpp kër gi rek lañu am yàlla dogal at mu jot bëgg na di ñëw di jël lii waaye xat-xati jamono ak xataayu dëkk bi ak liggéeyu service doo man na nga ko bëggee nga defe ko noonu tey nag moom mu ne lu mu xat-xat dina ñëw jël ko te fas yéene at mu jotati luy xew ci kër gi moom ñoom danañ ñëw jël ko loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax di sant ñoom góor ñi nga xam ne ñoom it ñoo yore wàllu culturel ci wàllu caméra ci daayira kër gi di sant ñëpp sëriñ bi bu amee lenn lu ñuy fàtte rek biñ noppee xaj da sëñ Matar dana ko kii sëy bi daal di ñaan góor defe naa kii bi mu yor mooy Mouwahi bu 221 li amoon kër la yu mel noonu yëpp ñoom ñoo koy ñëw di ko jël di ko dugal ci internet bi ñoo ngi sant bu baax a baax daal di gërëm bokki taalibe yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala ndigal li mooy fi baa ngi ñaan acca ku ne na fas lim bëgg sëñ baa ngi ñaan leen wax amiin هو الكنز والكبريت وزاد نيرنا به تنتفي نار غدا وسبل كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمين كتاب مجيد من مجيد ممجد
مجيد فقول يدير على من به غدا أنا منه منزلا صلاة تقي سوء حيث أسير على من به غدا أنا منه منزلا صلاة تقي سوء حيث أسير